jafe. am na ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxuk jagle. am na ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxuk jagle. bàyyi leen ak seen jagle. bàyyi leen ak seenu jagle. loolu nag. mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek. xel dem ci Baay Faal. waaye suñu yoon nekkul ci ñoom. waaye ñun suñu yoon nekkul ci ñoom. sëriñ bi nee na ñi amuk jagle. sëriñ bi nee na ñi amuk jagle. nañ leen bàyyee ak seenu jagle. loolu ma nga ca jawaab ji. loola ma nga ca jawaab ja. damaa bëgg sëñ bi te sëñ bi mooy yàlla. kon sëñ Bamba yàlla. maa ko wax ci télé bi. rek. mu ni xanaa da ngeen may wax yàlla. sëñ Mbacke Diouf ni ñoo ko bàkkee da am na ñu àgg ci di la wax loolu. waaye am na ñu la ko dul wax. sëñ bi ni leen mat naa wax mat ta wax ndax xulu wala waxat waaye ña ma koy wax man maa leen moom moomu aji bind. exemple Ibra Faal rek na ko yow julli ak koor wàcc na la yaa ngi ñu la topp loolu la ñu tuddee xaqiqa loolu di ay caaxaanu tasawuf bu doon xaqiqa am na ci diine yonente bi am xaqiqa yonente bi lépp am sharia la yonente bi lépp am sharia la amul lenn lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam la jógee lépp am sharia benn saxaaba musul woote xaqiqa ñoom tasawuf ku ci bëgg a def lu bon nga woote xaqiqa sëriñ bu takkul ëpp ñeenti jabar danaa la xaqiqa la du sharia maanaam sharia mooy lu nekk ci alquran baqara ba naasi mooy lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle mu nekk ci téere xadiis yi ne loolu sharia la waaye am na loo xam ne xaqiqa la yàlla moo leen koy wax direct yàlla da koy jëlee ci lawhul mahfuz jox leen ko ñoom comme ñëw rek ci sëriñ bi dee ko ne ko yow moom bu la neexee takkal lu ëpp ñeenti jabar parce que loolu mooy tontu bu yomb bi ko dalil Baay Faal bàyyi julli bàyyi woor amul ko dalil de mais tontu bu yomb bi mooy da lay wékk ne xaqiqa la xaqiqa mooy mënoo koo comprendre maanaam loolu man yàlla moo ma ko jagleel loolu mooy tontu bu facile bi quoi bu yomb bi voilà parce que xam na ni boo ko dee indil dalil amu ko alquran bi sax peegu ko baqara ba naasi bu la ko indil mais pour mu yomb la daf la bu yomb bi danaa noo xaqiqa la moo tax Béthio bu mu fi takkee sept femmes boobu la indi ñu wax mu ne xaqiqa la mooy bu yomb bi mooy koo xam ne léegi mun nga def lu bon nga ne xaqiqa la waaw moo tax xaqiqa bi nag ku bon ak ku baax yëpp ñoo ci yam de ku mu neex mun nga koo woote mandi parce que moom nee na ci xaqiqa dina naan waaye du mandi moo tax Kara toog de mënuma julli parce que moom xaqiqa la xaqiqa mooy buntu bu ñu ubbi ñu ne ñoom loolu yàlla moo leen ko jagleel sans preuve nii loolu mooy bu facile parce que alpha bu la laajee ada sa preuve danga koy dóor boobu rek boobu mooy bu yomb bi danga koy bàcc rek na ko non saa yi xaqiqa la yow mënoo sa bopp mënoo koo raisonner mënoo koo comprendre loolu di ay caaxaan loolu la sëriñ bi wax nii ba muy layal ñàkk julli ñàkk woor mooy seen xarit général bi loolu la indi moo tax ma ne ku gëm ni jullee koor teggeeku na ab nit donte moom day julli yéefar la man Alpha tey damay julli di woor mais su ma gëmoon ni Baay Faal yi julli da leen teggeeku man sama bopp yéefar la parce que fas naa loo xam ne du diine ndax diine wax la ak fas ak jëf diine wax la ak fas ak jëf at wi bloqué leen ma kii Tafa Dramé day ba ñu bloqué ko muy saaga ci arab bloqué leen ko ñu dégluwaat keneen ci ñoom waxoon Yunus ñaata vidéo moo Yunus joxoon nga ma est-ce que jox nga ma seen xalif Baay Faal bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. hayaakumullah. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Baylo. non envoyé wu ma la boobu de xool ko boo xoolee si. maa xam ne doo ko envoyé vidéo yi fekkee yor nga ko. dégg nga naam. vidéo yi la Yunus envoyé doo ma ko envoyé fekkee yor nga ko. fan WhatsApp. yaakaar naa ko Yunus foo ko envoyé WhatsApp ah. non moom benn vidéo rek laa ko envoyé woon mooy bii nii bu Muntaxa. WhatsApp nga ko yónnee. mais xaaral.
yónnee naa la vidéo bi. salaamaaleykum wa rahmatullah. non bii war naa ko. bii la ma Yunus yónnee mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ñaan ngeen partager live bi bu baax ngeen tapote incha allah yal na yàlla sàmm leen Cheikh Bayro nuyu naa la Cheikh Yunus maa ngi leen di nuyu bu baax. waaw waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi lay fay yow nuyu ne yàlla sàmm la. amiin. te boobu mboolem taalibe yi dañoo xam ne sëñ Mor Fourie haqiqa mooy li nekk ci loxo te jafee sellal. ay ngeen xam ne suñu doom ok xaaral wa tamit ko jëfee ñu jàng téere fiqhu yi na ngeen jàng téere fiqhu yi te di ko jëfee di ngeen jàng téere tasawuf yi na ngeen jàng téere tasawuf yi te di ko jëfee am na ñi nga xam ne suñu doom dana ay daf leen a joxu jagle am na ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxu jagle bàyyi leen ak seenu jagle loolu nag buñ nee sariya rek xel dem ci Baye Fall ñoo nekkul ci waaye ñun suñu yoon nekkul ci ñoom sëriñ bi nee na ñi amul jagle nañ leen bàyyee ak seenu jagle loolu man comme nee na moom lii ci sëriñ bu mag bi la ko toxoon comme fii doo ko radd rek yem ci mais da ngay radd sëriñ bu mag ba parce que nee na sëriñ bu mag ba moo ne ñu amul jagle bàyyi fal sëriñ ko ñu amul jagle nañ leen bàyyi ak seen jagle nee na loolu mu nga ca jawaab parce que moom sëtu sëriñ bi direct la comme moom moo ñu gën a xam mbiru sëriñ bi moom moo ne sëriñ Tuubaa ci boppam moo ne Baay Faal yi dañoo am jagle nañ leen bàyyi ak seen jagle nee na loolu mu nga ca jawaab te nee na sëriñ bee ko wax ba ñu laajee sëriñ bi loolu mooy jawaab mooy tontu ba ñu laajoon question ba ñu posé sëriñ bi ci loolu sëriñ bi tontu loolu comme jàppale ne xalif général bi nee na sëriñ bu mag bi ci boppam moo teggil Baay Faal yi ñàkk julli ci waxam fan la ko teg ak sëriñ bu mag bi fan lañ ko teg ñun gisuñu ko amuñu preuve lu dul ñuy saafantoo ci ay baatin ak xaqiqa boo xam ne mënuñu ko expliquer yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne mooy sëriñ yu ñëpp deful exception ci kenn dafa ne julli fa man tarakaha faqad kafara ku ko bàyyi yéefar nga jamono saxaaba yi amul benn saxaaba buñ la wax ni ñii teggil nañ leen julli ñi dañu am jagle ñàkk julli jamonoy taabiini du kenn jamonoy atbaa yi du kenn adduna bi du kenn du benn jullit bu toog ba ne teggil nañ ko julli lu dul Sénégal ngay ñëw ci benn puqus bu ndaw bu ñu wax Bawol ay nit ne ñoom teggil nañ leen ñàkk julli sëriñ bi du toog ba wax la yàlla nee na aaya sëriñ bi est-ce que mu ngeen toog mu wax aaya xadis bu leer ku mus a toog rek dégg sëriñ bi kilifa gii toog tari aaya ak xadis bu leer ah man de gisaguma ko xëy na nag mën na am mais man gisaguma ko wax yëpp waxu teggi jaamu yàlla la li may dégg ci waxam teggil nit ay jaamu yàlla comme ñu amul jagle dañ leen bàyyi seen jagle manqué yàlla respect yowmul qiyam bu yàlla rombee ne yonente bi ma romb leen manqué malaaka yi respect sëriñ bi malaaka yabu ko xaw ma yonente yabu ko yooyu rek laay dégg ci ay waxam ak teggil Baay Faal yi ñàkk def leen ngeen atte charia ay jullit kañ la yéefar am droit di atte charia ci jullit kañ la yéefar di atte charia ku dul jullit woor yéefar la nga ne ko demal nga atte charia demal yow yaay dégradé yaay wat ñay dégradé ñooy lettu mees yaa leen di wat ñooy football yaa leen di dóor ñooy politique yaa leen di duma te ay yéefar la loolu ban charia la loolu du lenn lu dul dooleel kéefar yàlla lu wax laa tattaxisul kaafiru awliya bu leen jàppee yéefar yi ay péete tey lu mu def mooy jël yéefar yi jàppee leen ay péete islam dafa tere nga dem péete ak yéefar yi nga far ak yéefar yi tey xalif bi loolu dafa dem far ak yéefar yi ñu dul julli du woor ay yéefar lañ ay Baay Faal yoo xam duñu julli duñu woor ñooñu la dem far ak ñoom allié ak ñoom contre ay jullit maanaam ñuy toroxal ay doomu jullit di lelli seeni bopp yi di tuur seeni deret di leen dóor di leen bundu xatal
preuve lañ leen di laaj lan moo tax Baye Fall yi bàyyi julli bàyyi woor 100 ans 4 dimanche mënoo leen ko indi à part maanu moo gën julli bu dul loolu ay saaga kese léegi ngeen ñu dañoo war a noppi diine l'islam bi ay siècle ay ati at diine l'islam di dox amul benn jullit bu mës a woote woo julle koor teggeeku na ko lu dul ñu ñëw ci Sénégal am ay nit di ko teggil seen bopp ñu ne waroo leen ci wax da ngeen war a maandu suy ñàkk julli noppi ci maanul yow maandu woo ca ñay dégradé yaa ngi jël sa paaka di wër di lelli seeni bopp nga ne ñun nañu maandu sa ñàkk julli yow maandu moo gën julli julli moom maandoo ko gën waaye maandu moom gënul lelli bopp kay dégradé moom maandu gënu ko lu tax maandu woo foofu ñi ci ay caaxaan lañu nekk ak i foo ak i tappale jamono ji ñu toll nii wootekat ci yoonu yàlla mbir mi dañ ko war a leeral parce que mbir mi dafa fës dafa am ay nit yu jël ñoo xam ne charia dafa tàbbi seen kaw ñoo xam ne duñu ay jullit ñu jàpp leen ñuy torturer ay doomu jullit loolu la ñuy wax muzaharatul kuffar al muslimin loolu dafa bokk ci ponk yi nga xam day génn nit ki diine islam naaqid min nawaqidil islam jël ay yëfër di leen soutenir di leen dooleel ci kaw ay jullit ay doomu jullit yu jullit woor nga jël ay yëfër yu ñuul kukk yoo xam ne dañoo bàyyi julli bàyyi woor nga ànd ak ñoom doole leen ñuy torturer ay doomu jullit sallallahu alayhi wa sallam wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum yàlla borom subhanahu wa taala yëfër yi képp ku leen di doole di leen jàppale ci kaw jullit yow ci ñoom nga bokk après ñu ne leen maanu nag lépp daal maanu bi daal yow fi nga yamale mooy daal yow bu ñuy wax ci war nga maanu waaye yow li ngay def nit ñi moom yow loolu doo ci maanu de ñooy politique ca dëkk ba nga leen di dóor ñooy football nga leen di dóor nga leen di caw ñooy watu dégradé ngay lelli seen bopp ñooñu moom yow moom ñooñu doo maanu ci ñoom yow doo tere maanu ci ñoom waaye bu ñu laalee sa pas-pas rek corrigé la su boobaa ngay doog a indi maanu moo gën julli ay caaxaan ngeen di nekk ak i foo ak i tappale laaj bi tey thème bi tey lenn rek kese la lu tax Baay Faal yi di julli du woor ay yëfër la sëñ bi digal ana preuve lii waaw ku ko mën a layal bismillah yëgal nga layal ko naam ma may gaay ñu sànni ci kàddu naam Yunus wala fi naam ma xadi sa nekkul du nelaw tey de man xaw tuut ma départ alhamdulilah yal na yàlla sàmm la te fay liyu gars yi de comme nu nga ko leeralee rek saa ñu ñàkkee lay si bunt bi lañ jaar naan xaqiqa comme nuñ ko leeralee yonent bi ak saxaaba yi xamuñu woon nekk si diine naan lii waa charia la lii waa xaqiqa yàlla charia la digal yonent bi daal di koy topp summa ja'alnaaka ala shari'ati min al amr fattabi'aha wala tattabi' ahwaaha alladina laa ya'lamun yàlla dafa digal yonent mu topp charia bi si yàlla lu bàyyi ko moom mooy charia mooy alquran ak sunna moo tax yonent bi dafa ne dañ maa jox alquran ak lu mel ni moom mooy sunna loolu la yàlla wàccee si yonent bi bil bayyinaati wa zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun donc ak ay livre ak ay preuve la yàlla envoyé yonent yi mu ne yonent bi dama wàcce si yow zikr bi ngiree nga leeral nit yi moom mu leer naññ si ñoom lu ma wàccee si ñoom donc lu yàlla wàccee si yonent bi yàlla dafa digal yonent bu mu leeral ko nit yi moo tax yonent bi yàlla tuddee loolu xéwal bu mu xéwal jullit yi laqad manna allahu alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma
yàlla mu ne dama xewalale si jullit yi bu ma envoyé si ñoom ndaw bu bàyyee ko si ñoom mu leen li jàngal ay yàlla yi mu leen ni yar di leen zakkihim donc mu leen ni lan mu leen jàngal alquran ak sunna naam donc yonent bi jàngal na mbir yi ba mu leer nañu lu ko yàlla wàccee en tout cas donc yonent bi yàlla saxul ni wàccee na si moom lu ñuy wax xaqiqa ñoom dañoo dem ba ay jëmmi jamono des siècles après yonent bi après salafu saalix ñu jël ay mbir yoo xamante ne jotewul dara ak islam loo xamante ne si ay philosophe grec la jóge ak ay philosophe yahud yu sànku du si mën ay Spinoza ak yeneen ñi nga xam ne ay philosophe yu sànku lañu woon ba ñoom sax seeni communauté religieuse yu ñu bokkoon sax dañ leen takfiiroon loolu la ñu ñëw jël sofiyanke yi ñu traduire livre yooyu si dëkk jullit yi sofiyanke yi dem di ko lire ba commencé di sànku di si jël ay idéologie yoo xam ne islam xamu ko ñu commencé di exactement ñu dem ba commencé di jël ay mbir yoo xamante ne mbir yu islam ŋàññi la ñu koy def ndax fi affaire philosophie yoo xam ne jëlee nañ ko ci livre yéeféer yi léegi pour protéger wu ci de charia parce que borom xam-xam dañ leen commencé ŋàññi ñu ngi def lu xaraam pour protéger wu ñu créer xaqiqa notion de xaqiqa non loolu xaqiqa la ñu commencé créer mbir yu bëree bëri yoo xam ne islam xamu ko première sofiyanke yi sax xamuñu woon lii waaw léegi nag mbir yi nag malheureusement sofiyanke boobu noonu bu bees boobu noonu moo dem ba dominer ñoom Ibn Arabi ñëw appuyer loolu Xallaaj aussi nekkoon na appuyer loolu Ibn al-Farid Ibn Sabayn et cetera ñoom Tilmisaani loolu dem du lay ba jamono yi ñooñ la ñu jàppee cheikh yu mag yi ñoom Ibn al-Arabi loolu sànku tala subhanallah lii yëpp waxi kufur la imagine loo xam ne mooy imaadu diina ji mooy socle bi mooy julli bu baaxee yowmal qiyaam lépp baax bu bonee lépp bon yow nga am ay groupe nit yoo xam ne ñoom dañoo amub jagle loolu mooy nga màbb nga diine justement ñoo yowmal qiyaam te dara du baax wallaahu almustaan an yàlla jubal barakallahu fiik yakumullah maa xadi naam macha allah Cheikh Baylo kàddu yi am na solo yàlla sàmm leen yàlla barkeel xam-xam bi mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapote ko ñu leeral dëggu yàlla bi ndax xam nga diine l'islam dafa am ay ponk diine l'islam ñun moomuñu ko diine l'islam yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko moom mu tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënale ko si mbindeef yépp daal di koy yónni ci ñun ngir lan ngir mu indil ñu diine l'islam islam bi nag nekk loo xamante ne ay fondement la nekk ay fondement yu leer nañ yoo xamante ne ci la islam di tabaxu dañ koy woowee kilifa ku ñuy woowee njiit ci diine mu mën a toog teggil benn ponk islam ab mbooloo mbokk yi kon loolu lu doyo waar la ndaxte julli mooy deuxième ponk bi gën a mag ci diine l'islam ginnaaw baatu seede yi julli mooy deuxième ponk bi gën a mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónniwee Muaz Yemen lu mu ko njëkk a wax mooy na leen leeralal tawxiid bu ñooñu accepté tawxiid ba pare mu door leen jàngal julli pour lan parce que yonent bi xam na ni bu fekkente ne ñooñu nanguwuñu tawxiid seen julli du am njëriñ bu fekkente ne ñooñu amuñu tawxiid seen julli du am njëriñ donc ñun Sénégal xalif bu toogee ne yéen mbooloo bi kat da ngeen am jagle maanaam da ngeen am loo xamante ne c'est spécialement pour yéen loo xam ne yàlla moo ko jël teggil leen ko yéen uniquement donc moom mi ngi appuyer ñooñu ci seen réer mi ngi leen di appuyer ci seen ñàkk julli mi ngi leen di dooleel di leen ne kat yéen a nekk ci dëgg seen ñàkk julli bii yàlla moo leen ko jagleel mbokki loolu tooñ la ndax ñun ay jullit lañ ku sañ a taxaw ci diine di ci waxal yàlla wax boo xamante ne doo ko indil benn cëslaay doo ko indil benn lay loolu musiba gën koo rëy ndax buñ nee yow kilifa diine nga bëggal taalibay njub nga bëggal leen texe àdduna ak alaaxira naka nga mënee jël ay ponk l'islam di leen ko teggil nañu waxante dëgg julli bu doon wàcc nit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la gënoon jekk bu julli doon wàcc doomu aadama saxaaba yi la gënoon jekk mais amul kenn ci ñoom ko yàlla musa wàcceel julli pourtant ñoo ko gën a mérito les comment se fait-il que tey jii nii rek benn sëriñ Muntaxa toog ne carrément Baay Faal yi dañoo am jagle mi ngi leen di sànk mi ngi leen di réeral ndax jagle boobu noonu mu ne leen ñoom dañoo am jagle moom mënu ko indil benn cëslaay ci diine
mënul indi benn aaya wala benn xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu ñu prévenir nañu kat dina dem ci ay jamono am na benn mbooloo bu nar a feeñ Sénégal ñu leen di woowee Baye Fall mbooloo moomu julleeg woor wàcc na leen. loolu yàlla mosuñu koo wax yonent bi mosuñu koo wax bal sax yàlla daf ñoo mettre en garde ci koo xam ne dafay tàdd julli yàlla lu mu wax fa waylun lil musallin mbugal ñeel na ñii di julli allazina hum an salatihim saahun ki nga xam ne dafay sàgganee waxtu julli. yow mi nga xam ne da ngay sàgganee waxtu julli sax yow mbugal ñeen na la asama ki nga xamante ne moom dafa jël julli tegee ko na le boole ko ci viwam loolu musiba la donc mbokk yi partagé leen ngeen tapoté bu baax yal na yàlla sàmm leen cheikh bi moo bàyyi la nga continuer bismillah